jeureujeuf mbokki internet ba du 100% découverte tv ñu ngi abecté contenté bu baaxa baax delu swat ak yeen su suñu jotaayu lamb anduk ak abo abo ma nglay xaaré ba du ñu nglay fay di santat yalla bu baax rek julli ci yoonte bi di sant suñu ñaari wajur di ñaan yalla rek ñu bañ fa wax lu ñuy xébé di nuyu suma soxna di nuyu suma ay doom di nuyu toute la famille touré ba du cheikh touré nogay touré ami touré ndey fa touré dip espagne ma ngi nuyu ñepp di nu di wax rek suñu mbokk internet ba du 100% découverte tv dañu abonné ci chaîne bi parce que 100% lamb nga fi dund ba 100% lamb nga fi dund abo ñu ngi lay xaaré bu baaxa baax abo fiou le grand lamb lok di waxtaan ak mom ci walu lamb tay nak ñu wara waxtaané lamb yi nga xamni ni taxaw na digënté franc bombardier digënté talfa yusu ndour ciowli bari lol waye ci lolou dinañ ci def touti debrief lamb di nga xamni ni tay mo production mo ñewoon digënté kané sadam ak nga xamni ni momay ngël jonn ah ak lamb ju doy war spécial bi yankaw ah ak bebe guuy gi ñu bëre lamb gor lamb garmi amateur yi cër jëppi wu leen abo mu doon lamb yo xamni lamb ju doy war la abo lamb taxaw ciow tambalé té lamb ñep xamnañ ni ciow la sant bombardier ak nga xamni ni mom moy franc par jambar production ba du jambar dañu wuyo sen tour jambar nek ay sant ay nanan yo xamanteni ba du ba du bul fatene papa saw ci ñoko teug ño teug la de guerre de ak ci teyitam ñoko teug franc sox fa lañ teje arena sox ba du ba du ba du di ay nanan yo xamanteni ba du ñom ñe ñew ci lambu de ba du mais ba du pourtant ba du ay nanan ño nek ci ginaawum ba du ba du bul fatene papa saw ci staff bi la bok papa gay xer assurance ba du di ay nanan yo xamanteni ba du buñu toge ba yak rek da ngay bekk bo de amateuru lambu ko ne ca bobba mais badu perba moy nek ca bobba badu perba di jambari fak te do xamne on homme très social badu def di jappale ay nit badu beug ay do beug doom adama fonku doom adama badu mansour babu defé li waccina mu teug journée bu doy war nak journée bo xamantene badu magla xalé badu serigne dia bombardier lamb da ko wara delo ñukal badu bu fatere serigne dia bombardier 3 génération yeb bari nak ñom bari nak ñiko mag bari ay moromum tay ci muy bari ay rakam de mérité wul ci lamb badu badu bu fatere serigne dia bombardier moy borom guddi mbour def ay jaloré jogé mbour ñew dakar kep ay réré dakar yu bare bari badu serigne dia bombardier dañ ko lamb dako wara delo ñukal badu bul fatene badu jël na roi des arènes deux fois badu bombardier fim toll ni ci carrière bi ci fée bi la tollu badu dako régler carrière bi la tollu badu di bëre ndanan bo xamantene badu déggul muñal badu ñu gëna naxaré dan ci lamb franc mo leen dan badu serigne ndjay 2 francs ko dan badu chatu yo franc ko dan badu dan ay champion yo xamanteni ci bir carrière bi no badu fo franc mo dan xalé tey franc mo len dan badu ba pare franc dat daf len dan ak manière len dané no badu franc danan la sox badu franc danan la badu forza badu franc danan la badu a bokku no badu franc ko jëlul dang ko mo do bo marjé lim def ni wax ko ko wara def badu franc gaay dañ ko wara may loxo mu yek badu parce que lamu ñer dem yi franc yi franc beuri ci carrière bi mo tax manu franc nek mbeur mo xamanteni rek ñi mu doon beurel nak ak champion bi mi beurel duñu ben parce que champion bi mi beurel ak franc ni mi beure fakk mu changer beure bi franc fakk mu changer beure bi mu doon beure ak beure bi mu wara beure ak serigne jabomba je warul doon ben franc faamu dem yek mom non franc day dem yek mom te bomba je boy beure ak mom dang koy xaj badu badu dang koy xaj badu li tambale ci lambert bi dem ci kaw boko jare fofu non day nakare dan tegal sa baram ma dem te ñew ndax te suñu jëme bu ci bir ndax te lamb ji bul faté le premier mela war nañ dugg ci bir lamb ji def l'analyse du combat fu tonne dañu dugg ci ciowal combat bi ñi wax ndax combat la du combat kon tay ji ni ku diglé abo fi wax xamni lool lamb ju logique la lamb ju jar yoon non badu lamb ju neex la mansour ba andi badu badu mansour ji bu toggé ba yak da ngay lek badu xam lan mo tax parce que fi mu ci bokul ci badu pap mar gi non badu perba perba lambalok la badu papa saw lambalok la badu assurance bobu non lambalok la papa gey xer lambalok la badu ñoyu buñu duggé ci nek ba teunk buñu toggé ba yak da ngay lek badu badu ñu jëm ci journée bu doy war bo xamanteni badu lima lay wax na la maga xalé la waye lamu ñarneem la badu badu ki nga xamanteni moy franc du négocier ay lambam badu day ñew imposer la def lu muy def dem yoro badu limu limi liggéey mom la gëm badu di ndanan bo xamanteni badu ay combat da koy beure ak manière badu est ce que xam nga revanche par procuration la non mais badu man mais badu ya ma gëna xam lolu badu mo lo bu mbeur je da ka dan
ndaysan franc kepp ko daan sama sama doyen ah no dama la da ngay fay bor badu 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 franc nanan la bo xamantene badu loi parcelle perte ci lam mën na len ko andil parce que badu dafa gëm bopam badu dafa gëm bopam badu bul faté combat derby franc genn ci lam badu franc bul faté combat yim genn ci lam badu pourtant forza bi ko franc daan dafa dafa teun xaré daan badu ken nangou ko jël forza dekk bagarreur bu doy war ci walu lam franc abrégé combat no badu mok jengi badu mok sokku badu une bëgg sokku na ko franc 200 francs ak na mu terminer lam ja badu mais badu ki franc di beurel badu badu ki franc di beurel badu waayam ci lamb ji ñepp nan jéxal na luma ci wax no badu bu gaay na jéxal na badu bul faté né waajo ñu nonu hygiène de vie lamb badu badu waajo ñu non bul faté né badu dafa fonku bopam badu image fiim nekk ni mom moko fa yobbu badu lay wax di nit ko xamantene ni badu bu communiquer badu dang koy naw wallahi mom bombardier no badu bombardier dafa am luñ ko wara tuddé bir mbour badu monument lañ ko wara defal bir mbour badu wallahi badu bul fatéré bombardier mom moy seul mbeur bo xamantene day jugé mbour ñew nit ñi supporter duñ ko top en masse badu nga mu ñew fekk public bi faral adversaire bi mu ñew bëre ak yow dal ñi bi mbour mi xol bombardier balagay bombardier mayen sep ba mo am ci bir combat bobu non mais badu bombardier lool la lay wax ni badu mu nit ko lo xamne mentalu fer la yor badu bombardier dañ ko wara tuddé dara ci bir lamb badu bombardier fim toll ni ci bir carrière bi rek la ko la toll badu neena attention est ce que xam nga bombardier da bëgg nek maire parcel ni mu do nekké maire pikine non badu bu daane franc day nek maire parcel hein bu daane franc day nek maire parcel badu way combat bi da bari ange way badu xalé bi da bëgg dem ci kaw badu li doy war moy franc dafa bëgg dem ci kaw badu da bëgg bërek sa ties badu bul franc mais badu franc rek moy tuwante bi da bëgg bërek rek badu franc rek moy tuwante bi ni bu franc daane bombardier mo rek kan moko sañe bañ da nan ko daan nga bombardier daan na bombardier kay mais kon wa jambar liñ def xam nañ ko dé combat bu neex lañ dem combat bu daway badu li ci doy war moy lañu botal ci ginnaw oho Youssou Ndour Talfa gamer bi badu gamer bi di champion bo xamanteni ak doomi mbeur bi badu gamer bi di champion bo xamanteni ni dañu wara taxaw def ci mom taxaw setlu wa mom Talfa badu Talfa nanan la bo xamanteni badu combat yi arène beuri wul combat yi 6 combat rek la beuri arène Talfa boko naté ci lolu ba jël ko fekk lim def ci walu mbeppat mo upp lolu badu di nanan bo xamanteni ni badu li doy war moy Youssou Ndour dafa am adversaire bo xamanteni bam dalé beuri ba légui musuko am ci carrière bi muy kan muy Talfa badu Talfa ko sorul li nga meun badu day ñew def li meun dem ñibi di ndaran bo xamanteni ay combat am souralewul da nga meuna xex souralewul da nga meuna beuri wala takusanam ngeen Mbaytine fi Mbaytine gëna bëgg li Mbaytine gëna bëgg ci lam lu loxo beuri lo ba gagne combat bi xex beure xex ci wetu Mbaytine bi mu jaar nak wallahi ndeysan badu dafa am ben tournoi bo amone Ibamar Diop Romar jour bobu non Tony Sior dañ ko daan ci les semi-finales mais badu quart final demi-finale final yep dafa da len buddi ba ci kaw door len ci souf di nit ko xamantene wéccé bu sow bi mu yor ci walu bari dafa bari badu day faq no badu lepp lay def lo xala ci xabal no badu franc ci talfa lepp lo xalat ci walu bari da koy def waye badu ki mi beurel domi mbeur la te domi talfa da fay enforcement mais badu te gol mala talfa lepp lay beure ci lamb badu gema lepp lay beure ci lamb di nit ko xamantene yaram bi fo laal beure la waye ki mi beurel domi mbeur la badu te domi mbeur jangil beure lum yag dess na la ñam li mu ci def mor kan ta non mais badu boko naté fofu sa badu da ngay joom badu bok boy sey de badu beure nak bur bu fatane dan Mbaye Diouf la grand champion Mbaye Diouf grand champion dan ay champion ci bir carrière bi dan boy sey numéro 2 di nanan do xamantene badu day xex waye badu ñaari beure yi dañu juylo badu ñaari beuy dañu juylo parce que Talfa mbeur la bo xamanteni day attaquer di xex yow ci kaw ba paré du bayyi beuree bi dula may jamm mais kele day xex waye mais beuree bi muy gëna favoriser ci walu beuree moy taxabal bi taxabal bi muy ëñ non da la koy door taxabal bi da la koy door ba baña mu yok lonk la mbotum ci la jug ak yow ba paré ben côté bi ben loxom bi muy jël bu la ko naxé bu la taxabalé nga bañ day and ak yow door yok la mbotum ci la waye ki ni beurel moy mbeur mo xamantene ni tank mëno maîtriser aliram bi mi ñew ci tank mëno nit mënoko maîtriser mënoko gagner ci bir combat ñim ñaar ñep insta bi wax nga len ku nekk lamu wara wajale lamb oh badu Youssou Ndour combat bu reere lamb ci bir carrière bi badu Talfa ko am doon noy Talfa du may temps beure bi badu gem bobu non muy wax non lu mu gëm da ngay xol combat mi nim koy abréger badu xolal combat mo pa bi taxu sokku mu ndaw waaw mo sokku mo ndaw no xolal no
mais combat mok jassi pou lak 6000 sap non comme mais combat mok jass jël dañu wouré jassi pou nek champion bo xamanteni momi ci walu simple bi dem da ko tej ba do jambar dal nañ journée bu doy war bo xamanteni talfa momu non ak yousndour rek boko teggone arène nationale mën nañ ko tej sakantuma la nga dor ci franc bombardier mais est ce que xam nga jambar daf ñu na ra indil gala ci lamb ji non gala lañuy indil ta combat rek lañ la annoncer hein combat yo lañ la annoncer xam liñuy botal ci ginaaw moy gëna doy war non non dañu mën lamb badu ñu jëm ci journée bu doy war bo xamanteni badu ku maron lamb di ko mandi masour ba teug na journée bu doy war masour ba lancé comme message amat mbir yi nga xamni ñu ngi fi am guñu combat limal ma ci tout mais badu man badu man général motax mënul bëré badu wax nga deug masour ba général amagu mi ngi fi amagul combat badu boy dakar la motax mënugul boy dakar mi ngi fi amagul combat badu ay champion ñu ngi fi badu ay champion non ñaxas gi mom ñaxas gi dum warna ñew badu han ñaxas bi mu daane bu baba legi ba ñewul badu ci kiri tiaccio waw bi ay champion yo xamanteni ni badu war suñu joge dekk ju non badu masour ba dal teug na journa bu taw ibo afia mi ngi fi amagul combat ibo afia tiatu ngewul pourquoi pas ñu bosal ko ci bis bobu non ah wax ngeer ndim jarne ma ngi nonu badu ibo afia tiatu ngewul lo lamb la lamb ma jaay numéro 2 bu mu daane mbañe kéré ba tay amagul combat mais baye ma jaay numéro 2 ak boy dakar du lamb han baye ma jaay numéro 2 boy dakar lamb la non bëre won nañe man na gis na combat ban la gis boy dakar arabe bu ngewul mais boy dakar armée bu ngeewal lamb la badu lamb ngi nonu badu mais man na boy dakar ak armée bu benn braque man la bëgg waaw lolu lamb ju neex ñu déssal badu ñu jëm ci journée bo xamanteni badu journée bu doy war bo xamanteni badu ku maron lamb li ko mandi ku maron lamb di ko mandi waye dañuy ñew tay ci journée bi nga xamni ni momo production moko teggone ngel jonn ka de scan salam waye yankaw bi be goy gi ngel jonn nak def retour gagnant tok ay at bari wul ñew def retour bu am solo badu ngel jonne nek champion bo xamne badu ci lit avec frappe daf fi def ay jaloré mais da ci gej parce que blessure da ko dab ci bir carrière bi si ñu suspend ñu acc ko ci bir carrière bi lool yeb mu bolé ko tay nak mu ñew bëré woné jom woné fulle woné fa de badu kim doon bëreel mbeur la bo xamanteni dafa pichant muy kani sadam kani sadam di mbeur mo xamanteni ni mbadu non badu we xat la def non muy xat la def badu way tal ngel may ko jam xex nañ sax xex nañ sax ben 5 minutes bo xamanteni rag nañ mais ngel may ko jam parce que ngel bu fatane moko sut ay loxo non mais badu ngel dafa japp ci ngembuli mais kani sadam lirul combat bi badu kam boy mbot modou boy mbot mo ko xamantene mo la sout ben loxo bi mais badu waxuma la sax corocher loxo bi badu mais bu fatene action bi nimuy tambale ngel mo bal je naxo kan sa dem du dor mbot ngel dako yok fofu rek sit la waw premier sit bi mo ngel ko dan ngel ñaar yon la dan kan sa dem tay dan ko jël bu re parce que kan sa dem dafa dem ba ci bir combat mais dafa jeex ci bir lamb ji ngel sonu na waye kané ko gëna sonu ci bir combat bi parce que sit bi bim koy niñ tambalé won ci premier ñax ba niñ tambalé won non la sit bi jexé parce que daf ko crosser taf ko xëc ko ci bopam après ngel da kan sa dem da mujjé jitu mu paré trace ay adversaire am na ñom zambala wak samay morom moy ñom franc ñom regret kon nak na gañ ñew mo bëre ñom dem fekki le non mais badu ngel champion la badu ngel du dox ñu nana mbeur ma badu nek champion bo xamanteni ma ngi fatir ko combat mo cartouche fi mais badu ci jessa dembu jog badu li ci doy war moy mbeuru bol géant yi ci tol nonu ngel mom da ci bokku badu di nanan bo xamanteni bu jugge badu ngel duñu andi lim andi tay duñu andi lu upp lolu mais geje bëre mo doy war badu ta tay partout repère badu bu fatene badu ngel dafa gëc ci lamb ji nek champion bo xamanteni badu li gëna doy war lay def ci bir lamb wala bim daana bay ga sulli musulé rek nga xamanteni mbeur la nek champion mais badu yankaw bébé guuy gi momo production na len dolli non mais badu xalé yoy lo len fay jar nako badu parce que bébé guuy gi nek na champion bo xam ay defetam new lol parce que tunisien rek moko dan yankaw nak nek champion bo xamanteni badu amna ay champion yu nek ci bir lamb yo xamanteni ñi ngi deg dal ci bir lam yang kaw dalen dan mbapat di champion bo xamanteni badu tay waré na jom waré interdit lo won ci yang non badu yang kaw fimu joggé la motax badu bu fatéré tidiane fay numéro 2 da ko dan mo dan badu mu gourdé badu kaw gourdé dan ko tiadu daoudou fall te badu ñuko dan mënu ñuko nek champion bo xamanteni badu
de bo lima lay wax ma nga koy wax xawma baye nga xel ci lima lay waxam deet amna ay champion yu tak ngiyam ci bir lamb yankaw daf len dan mbapat di champion bo xamantene badu bu toge amul combat day dugg ci all bi competir yi di ndaral bo xamantene tay tay wonena jom wonena fula wonena fayda mais bimu guñu bu fatane pour wonena bimu guñu tradition rek moko dan ci lamb nek mbeur mo xamantene badu ñom ñaar ñep dañ promoteur suwon mom dama leen dama leen dolil xaliss wallahi ndessat may leen xaliss parce que ñaari xalé yi xex nañ bëri nañ nek ay ndaraan yo xamanteni badu na leen lamb baye xel mention spéciale bébé guuy gi non bébé guuy dem nga ardo demat ardo demat ardo découragé wo waye nga bëre di am jël arbitre nel sifle na après nga don sportif lol bëre wa non mais badu xal xal bu fatane xalé bi dañ ko yar badu ba fatane badu xalé bi du wax dara lo xamanteni dafa déraillé badu man bimu togué plateau wax ba paré man dama joy billahi wallahi mon bébé guuy non champion lo lenen xolal du wax dara nañ ma jappalé rek doko ko jappalé ma don champion non ko jappalé mu nek champion parce que mbeur bu ñëmé mëna bëré am katan lool bëb guuy dafa am loy défarat rek tout ci mom té ma gis ginnaw gi yaatu lool li ngay défarat ci mom lén la rek badu li ngay défarat ci mom rén la rek bi ngay défarat ci mom né ko mbeur da ngay jangul bo jangul mëna door jangul ni ñuy moyto badu badu bu fatante jël na ay gauche yu bari yo xamanteni ci bir lamb ji lu mënon ñak la parce que mom day cadre loxom bi ci kanam lay jël tek ko ci kanam mais yang xaw day def déplacement gauche def déplacement droite bugul sanni ko gauche bu bañé mo après corbe ko gëna solo corbe lo bu xew bi wa koñ bëw corbe ko gëna solo lo yak na xalé mais badu dal dund na journée bu doy war bo xamanteni modou baye fall tay ni journée bu doy war bo xamanteni journée bu neex ci doy war li ci gëna li ci am li ci am déception ma ci am rek moy grand combat bi grand combat badu mari nañ gëna yok professionnel badu badu mari nañ gëna yok professionnel badu te baye xel promoteur yi faruñu seen xaliss badu entraînement dafa am ben phase bo xamantene badu bo ci tollé ci entraînement da ngay ray badu 2 semaines di combat badu da ngay wañi badu mëno jël combat 6 mois jël combat 7 mois nga ci entraîner di ci entraîner di ci bam dess 2 semaines badu ngay accélérer li ngay def fofu non calcul la laaj ak ray nang def nang dafa am ay badu mbiri ñi leni préparer di badu ay fotif lañ badu ci lolu am ba tegal sa baram fofu ndaxte fofu dinañ ñew ci ay bagage yu bes ci côté préparation mbiri xaar len ñu yeen ñi di préparer mbiri xaar len ñu dinañ ñew ak yeen ci yenen ak yenen yo xamni ni ci préparation de combat de lutte ndaxte waccay lamb dafa yaatu ndaxte waccay lamb nekul li ñuy def kessel non mais badu si dinañ ci ñew yoon di wone rek suñu mbokk internetu badu 100% découvert tv badu ñun lamb rek lañuy waxtane badu bu fatte ñun lamb rek lañuy top badu lamb lañuy waxtane lamb lañuy top lamb luñu bëgg badu nak di wax kanji borom etay der ñu koy wo momit mu ñew japp ci liggey bi parce que badu japp ci liggey bi amna ci solo trop badu di wo may décoration di wo xeyta sek ah la grande voyage soxna xeyta sek ñu lay wo nga ñew japp ci liggey bi soxna xeyta sek ñewul japp ci liggey bu baax wa badu président de jeune amateur gorondoy ray kanji pro gorondoy badu gorondoy da sonu ci lamb badu bëgg ñep bëggul kenn badu mention spéciale gorondoy badu gorondoy ben su li tawlo sama yaram mo dum non dugg ci toilette di fekk ko fa muy kassal toilette di nu mel badu toilette arène nationale mo ne gorondoy mi sonna ci lamb ji motax legi ñi nettoyer dañu nek ci buntu bi ku dugg gënu ñu nettoyer non mais badu lool moy yoon badu lool moy yoon badu te ben affaire itim lay lancer badu mbeuri nañ bayyi certificat médical yi def une semaine di combat 2 semaines di combat badu badu lool neexuma badu ci lamb badu lamb affaire de professionnel la affaire de ngarmi la affaire de jambar la dañuy moytu lool badu dañ koy moytu mais nak blessure amna badu blessure nak day am ci athlète non day am ci athlète blessure day am ci athlète badu sport bi yep mo mel nonu man nga deg da metti ci gañu wa sonu badu dang ci gañu mais badu mbeur gañu na ñeu forcer ko ñeu beure daan mbeur gañu na ñeu forcer ki tim beure ñu daan ko waye li ci lo ci mënti deg bu mënti deg affaire bi dal na professionnel man mom la leen wax parce que faaw million mom dafa wara professionnel comme million dafa wara professionnel ndax te amna yu beuri yo xamni ñu ngi koy xalaat amna yu beuri yo xamni ñu ngi koy gis ci ay perspective ay bagage yo xamni tay luy dolli CNG bi la luy dolli walum lamb la dinañ tok diko waxtane te lepp tay ji ni ñun la ak yeen mbokk yi dinañ ko waxtane abo lay tagato badu limay tagato rek moy journée bi Mansour ba teug muy franc ak bombardier badu dafa am luma la bëgg ñamal rek ci combat bobu non badu combat bobu nonu franc li commencé ci lomberu bombardier bi yek ci kaw buguma lolu buguma mu jaar fofu badu
ba du li commencé ci lomberu bu mbam ni wacc ci souf fra buy beuri beuri fofu la nek kon li ka dagge ci jumbax bi dem ci souf na fa beuri li ka dagge ci jumbax bi dem ci kaw bu mu fa la non ba du kaw bu mbar jebi ken du fa jaar am ci nam bokul li kaw gi bindo la ba du ba du ni kaw gi bindo la ba du ba du ni kaw gi bindo la ba du di ñu di combat bo xamanteni ni ba du nak combat bi ñu bari ñu ngi wax naan combat bi maga xalé la franc da koy japp rek daan ko ñu ci bari lu ma ci deg ñu ci bari loolu lañ wax mais bombardier combat bi ni dafa am lu bëgg woné ci combat bi est ce que du ci bëgg réparer li nga xamné né gaay né nañ mok rek dafa ñew rek yom non mais mok rek dañu bëré rek fi bombardier gëna fébulé fa la ci bëré fa la ko rek daané badu bar bombardier bu faté dafa xaj rek la dafa xaj dafa japp ci deju ngemb la wañaar ak mom bi ñew lako door tank giso door tank bu ko door tank da ko daan jël bu re lako dande da ko no franc bu bëgge bërek bu ma jé fakk mu répéter lolu hãn fakk mu répéter lolu ma mu répéter giri bordeaux bombardier non badu combat bu dewaat bombardier ku ko naxul mëno ko daan badu épreuve de force daanul bombardier badu épreuve de force daanuko naxante rek koy daan badu jox saw mu na franc li ma ci jaaxal moy franc fakk yi mi def franc mbeur la non franc mbeur la badu yo ci bu sew badu franc bu beure mbeur la ci jambar production badu jambar journal bu doy war lañ teug mansour ba papa saw assurance papagay xeer yeen timil ñu ngi leen wo suñu nit ngeen xamantene demb bu ñeek lañ surtout mansour doomu grand dakar suñu journal bu doy war lañ teug journal bu neex badu wala bu dinañ ko wuy ci mansour di la bege bu baaxa baax ndax te mom c'est un produit de NGB grand dakar dën tan ak parcelle deug xam nga parcelle mom dañuy récupérer suñu ay produit rek ñu ngi non waye dañu bëggé bu baaxa baax dinañ ko sétti han tok waxtaan ak mom ci bis bi wax suñu ay gis ci bis bi wax ko tay ji ni ñuy fasiyene and ak ñom ci bis bi li mo nekkon mbokk lu ñun indi doon ci waccayu lamb ak suñu lamb nak abo fiwu ba do 100% deug rek la won jërëngën jëf.